salaamaaleykum wa rahmatulah. Karité jàppandi na actuellement disponible na incha allah képp ko yittewoo rek incha allah sunu woowee incha allah dañ ci jot ci kàttanu borom bi waaw seen karité ngi noonu. waaleykum wa rahmatullah mbokki daara Fajtal ak fépp fu waaye mën a nekk dañu suivre à travers académie Asrar ñu ngi nuyu ko ndokkal ñëpp. waaw ñëwoon doon wax ci produit yi rek képp koo xamante ni am nga jafe-jafe yax sidit amee jafe-jafe nerf sciatique arthrose ak yi ni mel boo jokkoo ñun seen karité Ashifa bi incha allah yàlla def na ci sutura boo ko jëfandikoo rek buur yàlla dolli tawféex ci kàttanam ak mbaaxam ñi nga xam ne dañu amee problème nokki li mel ni sinusite ak asthme gi ci aju ba ci hépatite A B C D E am nañ fi produit yoo xamante ni boo ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla maanaam yàlla buur bi dolli sutura ci loola nga yëg tawfeex ak yokkute ba tey li jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak ngóora maanaam mbégte mi ak yi ci aju ak yeneen i mbir itam borom bi yàlla buur bi dogal na mu jàppandi fi kon ku ci am yitte rek incha allahu taala boo jaaree ci numéro bi rek incha allah amaana yàlla faj say aajo ci barki yonent bi. Daara Fajtal ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëw fi am fi ñetti taxawaay yi indi rek ñaan yàlla ku ko def yàlla nga gis njëriñ lu kawe njort incha allah. képp koo xamante ni dañ koo wax ne da nga amee colopathie fonctionnelle képp koo xam dem na ba gëstu ñu ne ko yow kat colopathie nga amee na yël lii ne bind tabat yadaa lay bind diggante aaya bu ne mu bind yaxruju min butunihaa sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un am na bi def muxtalifan alwaanuha waaye bii muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un 7 fois ci diggante aaya tabat yadaa yu nekk nga def ko noonu mooy suratul Lahab bi bu paree saafara la koy def reenu rëb-rëb la ciy def day dem wut ñetti takk reenu rëb-rëb benn takk bi lay jël ñetti bant la ci nekk wala ñeent mu tànn ñetti yi raas ko ba mu set togg ko ba mu ñor ci 45 minutes ci 45 minutes la koy togg ba mu ñor ci 5 litres dina dese 3 litres et quelque bu ñoree mu teggi loolu ndox moom lay xent xooje ko saafara bi di ko naan kaas bu ndekkee bu reeree képp koo xam ne dafa amee colopathie fonctionnelle sa saafaraa ngi nii leer na. ñaareel bi mooy góor ñee ko moom ak jigéen ñi góor ñi moom ñoo moom digg li metti jigéen ñi moom tànk yi metti da ngay bind tabat alam tara kayfa ngay bind ngay bind juróom-ñeenti yoon ñetti sens yi bu góor bi noonu mooy xëykal nuxaat ak lan waaw xëykal nuxaat shakl waaw mooy ñetti góor ñetti jigéen ñetti ngóoni ngaana moom ngay bind ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil xam nga am nga 9 lii ngay def saafara boo ko defee saafara xooj ko jël reenu saab def ci di ko naan reenu saab ngay wut def ko ci di ko naan ki nga xamante ne dafa amee tànk buy metti bii baax na ci ki nga xamante ne ndigg luy metti la am saafara bi lay jël même chose comme nii saafara bi comme noonu la koy jëlee même chose soo amee ndigg luy metti nag laa wax de mu jël jinjeer lay jël 100 francs acheté ko ba mu kii raxas ko ba mu set xooj ko ci saafara bi togg ko ba mu ñor di ko naan kaas bu ndekkee bu reeree laa wax bu reeree loolu dina fañ ndigg li waaye dina ko yokk leneen ci mbirum góor waaw ma waxaat ko ki nga xam ne dafa amee tànk yu metti sootul fii lay bind juróom-ñeenti yoon ñetti yu góor ñetti yu jigéen ñetti yu ngóoni ngaana mu def ko saafara bu fekkee ne tànkam day metti day jël reenu saab def ko ci di ko naan kaas suba kaas ngoon da koy togg ba mu ñor nag di ko naan dégg nga ki nga xam ne dafa amee ndigg lay metti nag même pratique bi lay doon mais fi cette fois ci reen yi ñooy wute fii du am reen waaye reen bi muy am moom mooy zanjabil mooy jinjeer
xam nga jinjeer reen la jinjeer lay jël waaw jinjeer ngay jël luy tolloog 100 francs ki nga xam ne dafa amee ndigg luy metti ba mu laal ngóoraam maa yàgg ca benn yoon dama ñoo xam ne duñ ci kii da koy jël lii alam tara kayfa juróom-ñeenti yoon la ngay bind def ko saafara bi jël jinjeer koo xam ne dafa amee ndigg luy metti muy góor di jigéen nag waaye li muy dimbali ak góor ki mooy da koy dimbali ci lal ba da koy jël jinjeer luy tolloog ñaar fukk xoos ko ba mu set haché ko ba mu sew toggee ko saafara bi di ko naan kaas bu ndekkee kaas bu reeree leer na bu dee tànkam day metti nag da koy jël même chose waaye nag reen yi day reenu saab-saab lay doon incha allah bee jinjeer pour ndigli pour tànk yi saab-saab leer na ba ca topp mooy ki nga xam ne dafa am feebaru xol ak xëtër dama tegoon nag xol mooy xëtër ndekete xol du xëtër waaw mais boo demee ak tibb yi di nga xam ne loolu ndekete du benn waaw xol ak xëtër puumo kër ak puumo la yaa ngi dégg bu mu ci mën a doon da ngay bind fatiha diggante aay bu ne nga bind falaxi ak naasi soo bindee fatiha diggante aay bu ne falaxi ak naasi da ngay wut reenu dibbutoon ngay wut raxas ko ba mu set togg ko di ko naan mu datan ab diir rek def ko sa ndox di ko naan ab diir naan ko 7 jours bu la neexee 14 jours 21 jours nga xoolaat sa bopp boo demoon hôpital ñu xoolal ne da ngaa amee nangam ak nangam ci problème xool yooyu ci feebar yooyu noonu ñëwal def lii 7 jours wala 14 jours wala 21 jours nga delluwaat ñu xool la nga xool incha allah cirrhose nag cirrhose xaalis lañ ciy laaj moom cirrhose moom xaalis ngay indi parce que cirrhose mooy terminal def presque parce que ku jógee ci cirrhose rek cancer nga jëm ñan ci yàlla mu cël loolu li ci gën a baax nag mbantamaare la dajaay booy ak nduur sa turandoo ak a baax mbuumu nduur wala mbantamaare xobu mbantamaare ngay jël 9 waaw ak 7 feuilles nduur nga boole leen ndax sam 7 infusé ko di ko naan waaw baax na de moom day faj cirrhose loolu noonu yaay booy dégg nga waaye nag bu dee ñun nag am na yiy bind comme defal lii def lii boole ca loola comme imam nu koy digle su ko defee noonu ngay amee jàmm incha allah ñu demaat ci dañoo wax ne képp ko amee feebaru biir man ma tànn ci colopathie fonctionnelle parce que colopathie boo ko amul rek daanaka wér nga sa biir set na ay ñoom ballonnement ak ñoom hémorroïde yëpp ci la aju parce que ñoom ñooy dem ba nekk colopathie ba egg zone boobu nag phase boobu nag mooy yow moom boo jugul léegi daanaka di nga bàyyi ñi la gënoon a jege ndax day mel ni ay def la doo lekkati lu rees sa xel dootul dalati da ngay xalaat lu ñaaw waaw jeex na waaw gis nga su ko defee nag da ngay bind tabatee daa ngay bind gis nga tabatee daa yoo teg ne xeex kese la déedéet tabatee daa day joxe xaalis day wëral day faj feebar day alak noonu tabatee daa non sama jëlee indi woon naa fi tabatee daa xaalis te sama jëlee indi woon naa fi ñetti yu xaalis arona tooj baaxul billaahi gis nga da ngay bind tabatee daa diggante aay bu ne nga bind yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun juróom-ñaari yoon fii ngay yem juróom-ñaari yoon nga koy bind ci diggante aay bu nekk incha allah boo paree wut reenu rëb-rëb ngay wut def ko ci dégg nga reenu rëb-rëb ngay wut togg ko ba mu ñor di ko naan incha allahu taala boo ko defee ab diir rek nga gis ni tey boo ko defoon suba nga dem def ko balaa jeudi nga ñëwaat fi di nga wax ni am nga loo yëg la mënoo si dara rëb-rëb non reen bi laa wax tey waaw reen bi laa wax tey yemal foofu li si fa sul bi war riij li koo xamante ne da ngaa amee ndigg luy metti da ngay bind alam tara kayfa juróom-ñeenti yoon ñetti yu bokkul yi soo ko bindee ba pare nga wut jinjeer haché ko togg ko ba mu ñor def ci saafara bi di ko naan kaas boo ndekkee kaas boo reeree incha allah ku nga xamante ne dafa amee tànk yi metti tamit day bind alam tara kayfa juróom-ñeenti yoon comme noonu waaye cette fois ci day wut reenu saab-saab la ciy def di ko naan incha allahu taala bu ci jàppee léegi rek yàlla defal ko sutura ba tey ci tànk yi métti yooyu tànk yi métti yi ba tey da ngay jël huile d'olive loolu la ñu koy waxee huile d'olive mooy zeytun zeytun moom ngay wut zeytun waaw zeytun yi
man am naa original bi nga xam ne doom bi lañ nal comme ni ñu nalay gerte gii ci Bawol noonu laa ko amee boobu laa am man. moom xam nga léegi boo wutee loolu huile d'olive boobu ngay wut nga bool ko karité ak xasu Dakar bi ñuy màcc nii garaaw yi naan la reeneeg yooyu xas mi ngay jël def ko poudre boole ko noonu bati ko bu nekk pat bu homogène nga koy diw si tànk yi waaw gis nga loolu Arona essayé ko bu la neexee nga doo ko teg ci marché bi nag essayé ko ba pare waaw am nga ci ndigal léegi fuy metti ci tànk laalal waaw man maa ngi ci leneen gis nga loolu yàlla xam na ni boo ngeen ko defoon yéen jeudi bu ngeen ñaar fi di ngeen wax leneen billaahi wallaahi zeytun ngay wut huile d'olive ngay wut lu yem rek yaa ngi dégg wut karité ak xasu Dakar da ngay jël dëbb ko def ko poudre lay ko ba mu fil nag nga def ko jaxase ko loolu nga koy diw say tànk képp ku amee tànk yu met na ko def su fekkee gars yi mbokki Arona yi ñoo la jàppoon dañ la bàyyi ndax Dakar bi déedéet soo say kawas ba pare jeex na dafa loolu nga xool mot de pied waaw tànk yu metti ku amee tànk yi metti na def loolu wala nga jël xorom polle bu mokk bii ngay jël boole ko karité bi bati ko ak laaj daf ci tuuti xorom boo am baax na bati ko ba mu kii nga di ko diwoo da ngay am jàmm essayé rek ngeen dem defi ko li may wax ni def leen ko dafa mel ni ma jël sama pot karité bi rek jox la xam naa bu baax jël la ngeen def ah waaw maa ngi koy gis fii Grand am na femme bu koy jaay foofu ki may jaay karité waaw am na ku fi ñëwoon keroog fii nee na ma sa frotté bi billahi tey woon na mel ne mooy loolu yàlla baax na yàlla doon di sutura daal xam naa ni ñun ñëwuñu fi pour di wane xam-xam wala lenn ay gone lañu yu ndaw ay dongo yu xeebu waaye dañuy bëgg li ñu yàlla dimbalee ñu bokk ak jaam ñu booleel li kese moo tax ñu ñëw fi di wax waaye lii mënoon naa toog nekk si li ma nekk sama bopp du ngeen ma xam lu ma leen xam mais yàlla moo ñu boole li ma xam loo ma ne damay jaam yàlla si jaamam yi dëgg la lu ma gëm la may ñëw fi kenn jox ma paas su may ñibbi kenn du ma jox paas maa ngi ñëw bàyyi fi sama xam-xam def sama yoon li may wax nii ku mu neex na jël def li may wax ku mu neex nga jël def wallahi boo ñemee rek di nga xam ne di nga xam waaw bu ko defee nag ngeen sant la ma ngeen ñaanal ma yàlla sama góor gi yàlla doon ko yërmande waaw loolu mooy li ma ci gën a bëgg ba ci topp mooy ki nga képp ku amee feebaru xol ak lan xol ak lan xëtër yaa ngi dégg da ngay bind faatixatul kitaab bi ñëpp xam diggante aay bu ne falax ak naas lii day toj liggéey lii day saafara feebar faatixa ngay bind diggante aay bu ne falax ak naas day toj liggéey day faj feebar lii waaw waaye nag tey ci faj laa ko indi boo ko bindee ba pare da ngay def saafara boo ko dibutoon di ko naan dibutoon reenu dibutoon yi ngay jënd fi takk bi 200 la jëloon 300 nga koy naan amul lu la mën a métti ci côté boobu noonu te du wér amul ndax li alquran la bu fekkoon ne Mouhamed John dafa taxaw di wax ay waxi boppam waaw mais li muy waxee alquran la yàlla moo ko wax doy loo ko def ko nga xool da nga koy naan rek amul app naanal dem nga hôpital xool nañ la ne da nga amee problème lii da nga amee la da nga amee la yëlal recette bii ma la may nga def ko bu passé recette bi leneen lu may def da nga may fay ndax sama liggéey laay def lu dëgg ñu jaaraat ci da ngay def defe naa li leer na de loolu wala ma jaar ci benn mu jaar waaw dañoo wax ne képp ku amee feebaru biir nga dem ñu ne da nga amee colopathie fonctionnelle maa ko waxee noonu bindal tabadeeda benn yoon diggante ay bu nekk bind yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun juróom-ñaari yoon yaa ngi dégg soo ko bindee nga jël ko def ko saafara wut reen rëb togg reen wi 40 minutes wala 45 minutes boo paree nga xent ndox moomu def ko ci saafara si incha allah di ko naan kaas boo ndekkee kaas boo reeree incha allah leer na lii ku ci sax yàlla suturaal la ci colopathie fonctionnelle ba ca topp mooy ku amee jafe-jafe ndigg lay metti da ngay bind alam tara kayfa juróom-ñeenti yoon ñett yi góor ñett yi jigéen ñett yi ngóoni ngaana boo paree nga jël bu fekkee ne ndigg lay metti da ngay jël zanjabil jinjeer
daggate ko haché ko noonu laa koy boole baxal ko ba mu ñor ndox moom nga xoojee ko saafara bi di ko naan kaas boo ndekkee kaas boo reeree incha allah. bu fekkee da ngay tànk yi metti la nag da ngay jël même tabat même andrakeefa yi 9 yi même chose nga koy jël même saafara bi waaye reen yi ngay changé reenu saap nga ciy def boo ko toggee ba pare jël ndox mooma def ko ci saafara bi di ko naan incha allah boo ndekkee boo reeree leer na. ba ca topp mooy ñetteel bi képp ko amee feebaru xol ak xëtër waaw lépp lu mu lépp nga dem hôpital ñu ne lii ak lii moo sa feebar wala feebaru xol la wala feebaru xëtër la ma ne la jëlal lii bul dem fenn bindal faatixa diggante aay bu ne falaxi ak naasi boo paree nga wut reenu dibutoon def ko ci reenu dibutoon ngay jël def ko ci di ko naan togg ko ba mu ñor nag def ko ci di ko naan boo ndekkee boo reeree boo si jàppee une semaine balaa jeudi boo ñaatee fii di ngeen sant nga yàlla waaw. gis nga képp koo xam ne dañ laa liggéey mënoo bind mënoo def dara demal ci marché bi ñu jaay la reenu dibutoon bii togg ko ba mu ñor def ci xorom sangoo ko liggéey ba toj waaw dibutoon bii lii day faj xol buy metti day faj problème hépatite yeeg yooyu dama bañ a jaar ci tur yi moo tax ma wax lii xol ak xëtër waaw parce que daa am lu may bañ ndax dama fay joxe woon dialyse ma am ci retour boo xam ne dañ may woo di ma sonal ci yeneen affaire ma bàyyi moo tax su may kii rek damay daw waaw mun naa chaque jour su may ñëw ma jàngal lii chaque jour ma jàngal lii ndax lii laa gën a xam man sama yoon nekku ci asraar lii laa xam man du ma sëriñu asraar kat man sama yoon nekku ci loolu ay ñoom sëriñ Aaroona yii ay ñoom Asan Jaañ sama nijaay ñoom ñooy sëriñ man lii laa xam fajtal mooy sama métier moom laa xam waaw yenn saa yi gars yi ma ci kii rek imaam ñang moo may teg loxo rek di ma ilham affaire yi may wax waaye bokkuma ca leer na waaw waaw reen yi ngay togg ndox mi nga ko toggee ngay def ngay xoojee saafara bi reen yi nga togg ndox moom ngay jël toggee xoojee ko saafara bi waaw di ko naan boo ko ñemee bu la dara dallu sax yow ñam ko nga ñëwaat da ngay oyof incha allah leer na in uridu illa lislah waaw jël ndox ma waaw ndox mi ngay jël boo ko toggee ba pare xente nga ndox mi dina nga reen yi léegi jëlal saafara kayit yi xooj ko ci ndox mi waaw mu yóbbu ci nga koy naan incha allah de préférence nag nga koy nuggal baax na lool parce que day ubbi koor yi affaire yooyu yaa am gën a xam leer na in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib su ma waxee lépp ñu jéggal ma te xam ni xol laay waxee rek yéene yëpp wa zalika ala llahi bi aziz yàlla yàlla yërëm sama góor gi Cheikh Omar Dione ak sama wëlëra Mor Ndiaye jërë ngeen jëf waaw incha allah jërëjëf